salaamaaleykum wa rahmatullah comme niñ leen ko waxee woon ci vidéo bu njëkk bi ñu doon amal ci teen bi xaalimkat Baye Fallou sëñ Bay Jaxate ngeen ànd ak Sëriñ Mama Diop borom Tawfeex Xur Mbàkke mi ngeen gën a miin teen bi moo nekk ne waaye Dakar gi tamit moo nekk nii ngeen jàkkaarloog Sëriñ Mama Diop borom Tawfeex nga xam ne fii la soxna Jaara daan tëral ku tedd gi bu daan rot ci teen bee léegi nag dañuy ànd ak Sëriñ Mama Diop borom Tawfeex ci taarix ak ci gëstu mu wér te wóor mu wax leen ay leeral ci teen bi ñu maase partagé ko te jàllale ko te abonné sem ko commentaire laaj li ngeen bëgg ci Xur Mbàkke wala kër si Ibrahima Fall ngeen def ko jàllale vidéo bi képp ku ko seetaan boo ko yamale ci yow kon bismillah ñu ànd ak Sëriñ Mama Diop borom Tawfeex. sëñ Seexuna ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax mu mel ne jóge nañ ci teen bi léegi fii nag mooy Dakar gi nga xam ne fii la soxna Jaara doon tëral ku tedd ki Sëñ Tuubaa ku tedd ki bu masaan root ci teen bi ci Dakar gii la koy tëral Dakar gi nag léegi dafa dee waaye jeexante li moo nekk nii nii nag lañ ko def ci weer ngir ku bëgg a barkeelu rek ndax Sëñ Tuubaa moom lu mu laal bokkul ak lu mu laalul lu mu laal bokkul ak lu mu laalul fii lañ daan tëral Sëriñ Tuubaa ku tedd ki fii lañ ko daan tëral bu soxna Jaara daan dem ci teen bi kon daal yàlla nay mbégte murit yëpp rek waaw kenn ku ne xam ne nag Dakar moom dafa mën a gudd fan waaw moom at yi rek la dee ndax ñun ñi di wax ak yéen fekk nañ fi mu jebbi naat lool waaye ginnaaw bi nag yàlla dogal mu dee loolu daal mooy taarixu Dakar gi yàlla dogal na nag ñu ay ndaw yoo xam ne nii ay gëstukat lañ képp koo xam ne bëgg nga am yeneen leeral ci Xur Mbàkke ci taarix boo woo ci suñu numéro bi 77 094 19 41 wala 76 319 02 70 kon ñu ngi tuub bu baax tey jégalu tey siyaar ñëpp jërë ngeen jëf.